Sëriñ Tuubaa bi ñu yeggale ko fu ñu bëgg. Sëriñ Kosso ni nga ko waxee léegi nag nu nekk ci weeru sell muy weeru gàmmo sëriñ bi waxoon nu daje fii ngir moom yitteem yëpp mi ngi jëm ci jàng ak jàngale waaye di sant kuréel bi nga xam ne léegi moo ubbi jataay bi di sëti Cheikh Mahamadul Fadal nu di leen ñaanal yàlla li ko sëriñ bi ñaanal léegi wax ne yàlla nañu ko jàng ëllëg ca kanam seen maam Cheikh Mahamadul Fadal ci aljana yàlla nu ci yàlla boole nu fekke ko ñun ñëpp ndax lu dalum xel la waaye lu sedd ab xol la ndax xasaayid yi bu ñu ko dee jàng njabootuk sëriñ Tuubaa toog di ko jàng nekk kuréel boo xam ne njabootuk sëriñ Fadilu lañ alhamdulilahi rabbil alamin kon sëriñ bi loolu mu doon nos ak di ko yéene ak di ko ñaan waxtu wu nekk borom mi ngi ko ciy defal ay tawfiq jataay bii nag li mu ci wax muy lam solo muy waxtaane diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak Cheikhul Khadim muy diggante ki doon liggéey ak kim doon liggéeyal mu nekk loo xam ne lu mat di fàttalee la ndax Serigne Touba moom amuloon genn bëgg wala jenn yitte lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te liggéey bi mu ko doon liggéeyal it dafa am lu ko waral kon dañuy wax lenn ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li ko sabab mooy ak cofeelam nu wax lenn ci cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu salaam la ca mujjit ñu waxtaane lenn li nga xam ne meññet la wala résultat la boo xam ne bàyyikoo na ci biir liggéey bi ak cofeel gi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ba mu feeñee jamono rek dafa amuloon jenn yitte ju dul jëm ci yàlla rek moo ma sa nekk yitteem amul genn bëgg it amul genn jublu gudul jëm ci boromam subhanahu wa taala moo tax ba mu feeñee yittewoo yoonu xam-xam ba jaar fi borom xam-xam yépp di jaar ba géeju ci fànni xam-xam yépp dafa sóobu ci yoonu gaañu baax ñi nga xam ne mooy yoonu tasawuf te moo di yoon wi nga xam ne day rafetal aw doxiin ci jàmm bi na mu jëm ci boromam loola it ba mu ca sóoboo mbooleem ñi nga xam ne sunu borom may na leen ay cër te ñu seddu te dox jëm ci yàlla ku ci nekk xemmeem na saw yoon ku ci nekk xemmeem na saw doxiin kenn ku ci nekk rafetloo na saw doxiin am na yéene it ci barkeelu ci jëmmi yitte ji nga am ak dox gi nga dox jëm ci sunu borom loola moo waraloon mu doon koo xam ne mbooleem fu ku baax nekk bu ko déggee mu dem fa moo xam borom xam-xam lay doon moo xam walli yu lay doon waaye lu ca nekkit lam ca namm rek mooy am lu muy seet ak fu mu jëm ak lu muy raas loola moo ko mayoon ci ak dogoom ak pas-pasam bu dëgër ak yitteem ju kawe mu doxin wu sell ba teg mbiram ci tabax yu wóor yu dëgër nga xam ne mooy diggante alxuraanul karim ak xadis yonent bi alayhi salaatu salaam waaye li nga xam ne it boroom xam-xam yi indi nañ ko saxal ko kon ñett yooyu lim lay tënk rek mooy loo gis sëñ bi jëf ko wala sëñ bi digle ko génnul ñett bi dikri wal xadiisi wal ijmaa defe naa nag ab tool boo ca ñëwee te péegoo ko mënuloo wax ne tool bi nangam nekku ci xawma ko ci nag mën nga ko wax wala gisuma ko ci it mën nga ko ca wax waaye sëñ Tuubaa moom lu mu jëf baa mu digle ko ci ñett rek la nekk ndax moo waxal boppam ne banaytu taatiya bittibaa'i bi dikri wal xadiisi wal ijmaa sama topp gi may topp sama doxin wii ci yett rek laa ko teg muy alquranul karim sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ak li nga xam ne boroom xam-xam yi moom la ñu saxal loola yi la koy firndeel mooy ba mu sóoboo ci yoonu gaa yu baax yooyee ba suñ borom jox ko ndigal mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam dafa jël alquranul karim defoon ko léegi muy wirdam muy yat bi nga xam ne ci lay sukkandiku ngir mën a egg ca doxin wu rëy ba nga xam ne moom la gën a bëgg bu baax a baax kon jiitaloon na ko ci biir ay waxam te mooy alquran ma
waaw kay jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi doon seetaan ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm xam ngeen ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daa fonkan waxtu lool moo tax bi nga xamante ni waxtu wi tàbbi na rek ñu daal dem joxe ji addiye kon dañuy dellusiwaat rek daal di àndaat ak Serigne Gana Messere Mokhtar bu ko defee mu daal di wéy rek ci fi nga xam ne fi la nekkan ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci noonu nga xam ne noonu la ko tënkee ci yu am solo yooyu nga xam ne ci la àndewoon ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëñ Gana bisimilah. jërëjëf sëñ Koso kon ñu dellu si waat ci fi ñu tolloon mooy sëriñ bi mu jógee jëm ci yoon woowu yatti yooyu ma wax moom la sukkandikoo alxuraan ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li boroom xam-xam yi saxal nga xam ne ci la teg mbiram waaye nag alxuraan dañ ko tànnaloon ginnaaw biñ ko rékkee ci mbooleem yi mu yoroon yëpp doon ko jëfandikoo alxuraan rek la mu joon jël mu nekk li nga xam ne mooy li koy wommat waaye mooy nekk it li muy jëfandikoo muy nekk wirdam te gis nga ba muy wax ci xasidaam gi di wax ne innani ussu bil ilahi al mu'in min jamil adha wa kulli la'in saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu bi ma'il mu'in maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddil xaaidil basiril muayni kon léegi bi mu yittee wëlbatee ak laabam it jëmee ko ci boroomam subhaanahu wa taala lim jàpp mooy alxuraan la sukkandikoo ngir fa mu jëm nga xam ne ni silmaxa di def jël ab tuumam jox ko njàccaar ngir mi lu ko wommat moom alxuraan la jëloon def ko muy li koy wommat ngir doxin wi mu jëm ci boromam mën a gaaw loola it ba mu ko defee di ca dox ba mu xàllal ko yoon ya gën a leer la mu jëkk a def it mooy feeñal lim dencoon ci xolam ci yéene te bëgg ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne man nga ne diiru fanweeri at bu yoo xam ne ci diggante jàng ak jàngale ci la nekk waaye ci alxuraan jooju mu nekk waaye ci biir yoonu gaa yu baax yooyu nga xam ne ci la gaa yi nekkoon ci loolu la doon jaar moo tax day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko ubbilee yëppam ba nga xam ne dara doxatul ci digganteem ak moom dafa am yittey nag jëm ci di ko liggéeyal te lu ci nekk daf koo wax ci ay mbindam wax ko it ci ay dat yoo xam ne lu ci nekk ak béréb ya moo ko waxal boppam loolu ci jëkk mooy xam ngeen ne sëriñ bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbilee yoon yooyu yëpp dafa leeral bi mu ñëwee ci dëkkam bi di Touba nga xam ne suñu borom taxañal na ko yoonu gaa yu baax yëpp comme ni mu jiitoo ci niñ ko jiitale woon ci wax ko lam jëkk a wax rek mooy awwalu mabtada bihi alxadim taalluqun bi man lahu taqdim wa azhara al xidmata ama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasin kon li jëkk ci mbirim sëñ bi mooy aju ci ki nga xam ne mooy joxe ak jiitu ku ko soob muy sunu borom waaye nag mu feeñal nag liggéey bi nga xam ne léegi kon yi jiitu woon yëpp béréb yam doon jaar ak nam doon doxe lépp dafa am lu mu doon raas waaye bi mu ñëwee ci at mii nag mu wax ne feeñal liggéey bi léegi dafa jot ginnaaw bi nga xamee nëbb na ko ci xolam lu yàgg di ko tàmbalee ci mil asas waaye mu waxaat feneen ci weneen bayit wax ne mun salixan fii jaysashin min gayri rabbil wara xadima usnil xayr nga xam ne ci jaysas bi ci sëñ bi ñëw amatul dara lu muy jëfandikoo te amul dara lu muy jàpp daf nee na bàyyi maanaam rekkiku na ci lu dul borom bi subhaanahu wa taala léegi nag nekk xadima usnil xayri mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay turam la bokk kon loolu day wane ne mboolem xam-xam yi mu doon jël ak awraad yaag yeneen yëpp dafa bàyyi loola dakk jëm ci boromam jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jógee nag jëm ci yonent bi li mu njëkk a def mooy dafa jaayante ak moom
ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw nit ki jóg ngir bëgg koo liggéeyal faw mu jaayantee moom jaayante googu nag Serigne Touba da koo jëkk a def ci ñaar dafa xam ne bil qalbi wal aqlam dama jaayante moom sama xol waaye jaayante moom nag ci sama xalima waaye jaayante na ma ak moom it ci sama xol te fekk samay gët gisu ko waaye mu nekk lu mu fas ci xolam nga xam ne baayantu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida waaye jaayante googu mu doon jaayante it mu waxal boppam ne baayantu xayral wara bil lawxi wal qalami li wacci rabbil wara di lawxi wal qalam kon jaayante gu wóor a wóor la goo xam ne sëriñ bi daf koo def ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante googu mu jaayante nag fas yéene jóg di ko liggéeyal looloo tax sëriñ bi wax ne même jaamu gi muy jaamu boroomam maa ngi koy jaare ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaabudu kullillah rabbal alamin inshaahu bi xidmati alhaadi al amin sama lépp man sëriñ Tuubaa day jaamu yàlla borom bi subhaanahu wa taala waaye nag ci jaare ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne alhaadi al amin la loolu nag bi mu amee moom sëriñ bi ginnaaw nee na léppam day jaamu boroomam kon jaamu yàlla moo jiitu waaye lu mu mës a def ci ay farata bu ca noppee lay nekk yitteem mooy jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy julli ci moom biir tagg googu mu koy taggit wala julli gi mu ciy julli dafa taxoon mu jël yitteem jëme ko ci séddale ak dundam ñaari xaaj nga xam ne bu weeru muharram teraw ba ca jumaadal aaxira xaside gum ci bind la ca ëpp da koy jëme ci almat nga xam ne xaside gum bind da koy jëme ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi li tàmbalee ci rajab ba ci silhijja lu ëpp ci xaside gi muy bind da koy jëme ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loola nag defe naa yitte ju réy ji mu am ak fas yéene liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nga ko léegi amul benn jumtukaay boo xam ne dañu naan bii sëñ bi yoroon na ko ngir di ca liggéey defe naa ñi ngi gëstu mag ñi waaye diw moo yoroon jurug sëñ bi di ko sàmm wala diw moo yoroon magasin yi doon yaxantoo defe naa loolu bokkagul ci li ñuy nettali li may wax ne li mag ñi mën a donn ñu naan kii moo am gaal gaag dàll ya waaye lal bi sëñ bi daan tëdd moom sëñ diwa ko donn moom xanaa bëreegul ci xaj na ki ko yor ci bagage yi génneegu ko waaye defe naa du yomb lalub sëñ bi mu naan dalloo mi ngi nii loolu it moo tax mu jël dundam xaaj ko ñaar lahumti daahi baxda najaahi inda sabaahi wa fil masaa'i salaatu sitta bi matahi sitta taatihi batta maatishaay sëñ bi ko am fulla la gis nga bi mu séddaleeg dundam ñaari xaaj di tagg ko julli maatishaay gii nag maa ibaadatu rabbin la sharika lahu nga xam ne husnul ixtifaa la ci boole maanaam dama lay tagg di julli ci yow waaye dama ciy teg di la roy nag foo teg rek boo teggee ma teg sëñ Tuubaa fu mu dugal demande am it day tax am li tax mu wax ko bi mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba di ko bëgg war a jaayante jëm ci moom di ko liggéeyal it dane ko laysat li al yawma xaajaatun uammiluha si waxti fayka xafal xalbi wal badan kon wuute naa ak ñenn ñi ak bëgg yi nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala jublu ci di ko liggéeyal ndax dane ko bi ma jógee jëm si ci yow aw ma jenn yitte lu may roy la xafal xalbi wal badan sama xol lu ci yëngu li daan yëngu ci sa xol lay doon sama jëmm lu ci yëngu ci li daan yëngu ci sa jëmm lay doon kon loolu mooy wane melaw yi mu jóg ngir jëmee ko ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di wax nag ne nawaytu kaw ni abdallahi mumtathila li amri taarika nahin ay suma xotima mutamassikan bi rasulillahi sayidina muhammadin maan mahal ahsana wal wajala yéene naa bis ni ki tey nekk jaamu yàlla buy jaamu boroomam subhanahu wa taala di jëfee ndigal yi di bàyyi lépp luy safaan bi borom di tere waaye mutamassikan bi rasulillahi sayidina muhammadin man mahal ahsana wal wajama waaye nag defuma ko ci fétal dama ko def ci jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent boobu kat bihi taallaqtu fi sirrin wa fi alanin anayatan min ilahin zahzaha al alama kon ci moom laa aju sëñ bi dafa jël yonent bi aju ci moom jox ko muy boppam mu ne yonent boobu nag bu leen jàpp ne damaa jóg di ko tagg ngir ne maa ko dàq tagg ñëpp sëñ Tuubaa dafa jox yonent bi dimension boo xam ne fi ne doo dégg mukk ciy waxam mu ne peeg naa yonent beeg jeexal naa yonent beeg nangam ni nga xam ne dañ koy wax ne diw tagg na yonent fekk moom sëñ bi da lay wax ne
yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam fi dimension nekk lakin wana dah an am day shuara waneel asabi an masin li jar mi sama sëñ Tuubaa nee na ak loo wax yonent bi lu mu rëy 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 feeg mënoo taxaw ci suuf sa baaraam laal asamaan ni mu la téye ni la téye ci nga jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dama la cay xamal daal mooy waxul wasila lil wahaabi muttakkiki subhanahu qadiran qad zasahal wala ma mooy sama kerkeraan bi nga xam ne ci laay sukkandiku jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm googu mu jëm ci moom di ko liggéeyal gis nga bi mu ñëwee Touba ba sanc fi ba ñëw ci atum 1313 nga xam ne dafa gën a leeral firndeel confirmer aju gi mu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bari na béréb yu mu jaar waaye nag dafa demal boppam ba wax ne kenn mëtatuma wasiila ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kenn duutu sama wasiila ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu dama koy misaal toujours di wax ne oto dana la jiitu xëy départ njëkk laa jóg nga topp ci ginnaawam di sukkandikoo ay foom bu agsee ci doodaan wala mu agsee rujeel wala nangam bu tegee tàngam nga teg waaye xanaa oto baaxoo na jiitu oto Philippe Signa romb ko dañ bokk fu ñu jëm kon loolu mat naa bàyyi xel kon sëñ bi ku ko jiitu topp na la waaye da ngay nangu nag ne dugle am na dugle waaw ku nangu ne dugle am na rek da nga xam ne duglaas am na bi mu duglee nag ñëpp nag ba egg ci ndey mbili gi la wax ne wasilati abuduhul muxtar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu xufida rasulullahi dong ngay sama wasila nag moom dong ngay sama sëriñ ku bañ jiitug rasulullahi nag yàlla gotti la waaw te man lu ma bëggati nag duutuma ko laajati kenn ci moom lay jaar bihi arumu jamial xayri min maliki fa huwa wasilati fii shirin wa fii alin kon loolu moom moo ko waxal boppam du lu ñuy analyser que nangam bi mu ñëwee Touba it ci 1313 googu ma wax gën a leeral ajoom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bàyyi addunaam ak won ginnaaw adduna fase ko ak i bokkam mi bakkan ak bànneex ak seytaan yi ba muy taalif xasida gii di attaiya nga xam ne dafay taalif ñeenti xasida attaiya arraiya almimiya annuniya attaiya muy Hamad Souleymane bi sarfi almaziyat mu wax ca waxam joo xam ne lu leer nañ la dafa wax ne Hamad Souleymane bi sarfi almaziyat kay ma taqula zimami li rachiyat abdad li tastaada xalbi xusna bahjatiha wa wajjahtu lil hadaya bil mabarat Souleymane Hamad Souleymane dafa tasxiira Salma doyedal ko adduna la ci jublu jox ko turu jigéen ngir mën a wor gi nekk ci moom ak naxaate gi nekk ci moom mu wax ne kon moo tax du Hamad Souleymane ñuy jàng léegi ñuy jàng dañuy wax Hamad Souleymane Salma lañ tasxiir tudde ko Hamad Souleymane léegi nag yitteem joojee mu amoon mooy ne waxtu wu ne daf may fiir di ma rëbb kon ak ndëgg sërëx la goo xam ne bari na ñuñ moo leen daaneel sëñ bi nee na nag waaye fu mu këpp rek ma teggi fa uccana ila mallahu yudxiluni bihi jinaanan abat xuuran wa fayatin mu ne nag waaye ca biir nag mu jël engagement yi joxe boppam méngale yàlla lay jébbul lay jox boppam di ko jaamu rasulullahi mooy doon wasilaam ca biir xasida googee lay wax ne aslamtu nafsi li rabbi la sharika lahu maa lasi xafuhu shuxli wa haajaati sëñ Tuubaa nee na jox naa sama bopp yàlla boole kooku nag sama yitte mooy roy yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo ma doon laaj lan mooy sama yitte man Serigne Touba du ma ne la bëggi alal du ma ne la bëggi njaboot waaye roy yonent bi suxli wa haajaati mooy sama càkkutéef mooy sama bëgg-bëgg kon li rabbi la sharika lahu aslamtu nafsi rabbi la shabiya lahu maa la si xobbuhu axza maramaati jël sama bopp jox yàlla mi nga xam ne la shabiha lahu maanaam amul nuróowaale ci tawxiid ji nekk ci moom ci nga xam ne moom mbirum bokkaaleeg yooyu du tudd ko di ko tudd daa ëpp wax ngir fam ca ne waaye maa la si xobbuhu axza maramaati sëñ Tuubaa nee na boo ma doon laaj sa càkkutéef fam yem lan mooy raaye ba nee na mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne sama bëgg ba axza maramaati maanaam amul lu gën a kawe ci man bëgg rasulullahi loo tegale ba ca mujj nga xam ne fa la yem plafonné na sëñ Tuubaa nee na mooy bëgg rasulullahi ci man aslamtu nafsi li rabbin la nazira lahu maa la si nahjuhu xayri mahajjati joxaat sama bopp yàlla mi nga xam ne amul am ndend boole koog nag ki nga xam ne roy yonent bi nga xam ne aw yoonam mooy yoon yi gën ci ay yoonam kon nag daf lay jàngal moom wan yoon lay jaar ci digganteem ak yonent bi mu la waxee ci xasida googu loolu mu la wax mu waxit ne jëmale naa sama lépp ci yàlla
boole kook roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci geneen xasida gi di xat faaba qalbiya lama allahu sallamani moo xam ne wajjahtu wajhi rabbi labtidaa lahu maa tidaa bi dil anwaari wal fitan bi mu joxee boppam yàlla it yonent bi rek lay roy sallallahu alayhi wa sallam waaye wajjahtu wajhi rabbin jalla al masal bi xidma libni abdullahi si sunan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy doomi abdullahi borom sunna ja mooy ki nga xam ne it bi xidmatin libni abdullahi jaaliba ma noxta wa daafi'a ma noxta min al mihan mooy ki nga xam ne liggéeyal ko mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy joxe tey jañ di lor ay lor mu di ko fekk muy soli mu ne kookee nag li tax sëñ Tuubaa jiitu dafa ci tontu fa kullu man xassahu al-baari bi xidmatihi falaa yulaaqi suwal bushra walam yahun kon da nga ci déggee ne nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fadlu taxsiis la yàlla la soob da koy jagleel ku ko neex kon shakartuhu is qassani bi xidmatil maaxissani saa xidmatin fi allani lahu wa fakka wallami yàlla la soob wa kawni abdullahi xaadimal kitaab fadlun min alwahaabi laa min iktisaabi sëñ Tuubaa ne du lu ñuy jeex du lu ñuy wër yàlla la soob fi ne ba ci gàmm gi daa wax ne li gaa ñi naan foo for dara sëñ Tuubaa da ne lii xaada rabbi fii rabiihil awwali maa raamahu walam yenal kulla wali li wali yi doon jeex ba tax ñuy gàmm fu ne waaye di ko fa wër man la ko yàlla jox loolu leer na moom waxtu ne léegi leer rek du jar sax ay jàngat ak yooyu mu waxit ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne moom la jël léppam jox ko ci di ko tagg waaye it wa man takkun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaas wal xasan fala yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqaayu tourni anil kin képp koo xam ne jóg nga di liggéeyal yonent bi boole ci dëggal ak sellal ak rafetal nee na bul ragal dara bul yaakaar dara ci mbindee fi jenn jamono it ndax kaaraangeeg suñu borom waxtu wu nekk mi ngi lay wër fi nga nekk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu nag mu jëm di ko tagg mu waxal boppam ne nabiyun rasulun xad nafa kulla baatili fa matxu nabi lillahi lil yawma manhaju nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp luy neen moo ko dàq man nag lii sama yoon yu ma sóobu mooy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag kon yonent boobu nag sallallahu alayhi wasallam mu jóg di ko tagg day jëmeeg cant ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wajjahtu kulli lil wadudi samadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadin jëmale naa sama lépp yàlla waaye may aji kuy liggéeyal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdu wa shukru maa lillah ala nabii waladi abdillah di sant yàlla di ko gërëm ci lan ci doomi abdullahi ji di Mustafa sallallahu alayhi wasallam mu andi xasida gu siiw goo xam ne ñu bari dañu koy jàng muy lam yabdu te bu fekkoon ne dañuy wax ci yonent bi rek yeneen yi ëpp lu muy bari li muy rëy rëy defe naa doy na sukkandiku rek ci bu doon ne da ngay leeral ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad kenn ku mel ni yonent bi musul am musul feeñ te kenn ku mel ni moom du am na xasida gum tënke Muhammadu yu bari la waaye benn bi da ciy wax ñetti temps yi am dane Muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aatin wa taati min al-bashar muy ñetti temps passé présent futur ñetti jamono yëpp Sëñ Tuubaa nee na ña wëy Rasulullaay leen gën ñi fi ne Rasulullaay leen gën ñi war a ñëw ginnaaw Rasulullaay leen gën lu tax xaasat bidaayatuhu maa xaasahul kurama inda nihayat fadlan maa lahul bashar mboolem gaa ñu baax ñi fan yem bi mu tàmbalee noonu leen rawe kon maddal ilaahi lahu mam taddatil fudala lahu urwatul wusqa wa huwal xamaru kon yonent bi Sëñ Tuubaa loolu mu la ci jàngal woon la fa mu nekk ci melo woowu ak jëfin wéy woowu maam yonent boobu muy jàngale it sallallahu alayhi wasallam mu wax feneen ne laqad tabayyana li kulli sihtada anna ibna abdallahi xayru muqtada Sëñ Tuubaa nee na leer na ku am ak jub am lu ko wóor ne ki gën ci ñin war a roy nee na mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ca da caa tegal weneen bay nag kullu war a yax bi nuy fii xada wala yawm nee na mbindeef yëpp a may ñee ci rasulullahi tey ñeema ci ëllëg loolu it defe naa leer na waaw ndax moom lu ci nekk nit am xel xalam rek lay jëriñ defe naa bu doon giir jëm ci yonent bi yow bu nattee digganteem ak ñi mu jur ku mu am rasulullahi la boo jàddilee kenn rek raw na la ca
fu mu fanaan àll rasulullahi la coono bu mu daj rasuloo tax ndax xusuur yi xallat wal ahlu an tafaaraqat li maddaxi alladi anhul madiyu xasiiru masiri kawni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru kon moom léppam rasulu la kon yow bis boo ci manqué benn rek rawee na la yooyu point kon loola da nga cay xalaat fa mu ca toll ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ci di ko tagg wax ne aataytuhu matxi min al muharrami ila al jumaadi mardiyan thal karami li xadmi sil xijja min shahri rajab minni salaati ala man intajab kon léegi matxoog salaatu googu nga xam ne madatu xayral xalqi min al muharrami ila intisaafi al aami sa takarrumi lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xijjati ni'mal muntajib mooy salaatu si tëji rek ba tey loolu lay leeral bi mat si tëji loolu la ciy wax waxit ne lahum tidaahi li jumaadi thaniya min al muharrami tadaaha qaaniya xalin tanafsu salawaati min rajab li xadmi sil xijjati sax yantajib kon bu weeru muharram dim tam xarit teroo juróom benn weer yi ci kanamam yëpp day profité xasida gu mbind di ci tagg rasulullah lu ko weesu bu tàmbalee ci rajab xasida gu mbind mu jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax nag ne muhammadun salla alayhi albaaqi salaba lii mawaahiba subaaxi sëñ Tuubaa nee na mawaahiba subaax ña jiitu xam nga léegi-léegi ñu ne sëñ Tuubaa jël na may gaa yi ñi jël ndaare di xultu déedéet subaax mawaahiba subaax li jutta bi tam kii la war a suuxi waxabtali maay suux wiyaasa min ka ilal jinaan li gaa ñu yoroon yàlla da daan la téyel booy ñibbi ba fi bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa dana ko dencal yaa ngi moom ba àjjana wiraasatan min ka ilal jinaan wala si waa yéen tax yi day ko zaman it tekki na ko mooy jamono ju xat yëguma ko mooy yëguma kiris loolu feeñ na defe naa bi màggal gi jub see mboolem ku mën a commentaire nga alors ak d'abord ak meeg ici parce que sa croix ka mais xam nañu ne luñ mujj sëñ Tuubaa morom rek la ñu mujj wax kon wala si waa yéen tax yi day ko zaman mooy yëguma kiris bu ndee faatu bu ma laajee danañ joxe bu ma santaane danañ jëf bu ma wootee danañ wuy si wala si waa yéen tax day ko samaan sëñ Tuubaa mës am leen ndam ci jamono ju leer ju yaatu maanaam waxtoo mu ne buy xat ca lay am li muy bëgg kon nag salaba li mawaahiba subaaxi mooy yonent bi mooma rikkil may gaa yi jiitu woon mu ne nag ataytuhu ila jumaada thaniya xidmata siddiqin maa laha min saaniya loolu mooy li ñuy wax noonu naan li sëñ Tuubaa def kenn defu ko loolu la waxal boppam liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne xidmata siddiqin liggéeyub dëggal boo xam ne maa laha min thaniya maanaam keneen du ko jëf amul am ñaareel min rajabin xuttu ila dil xijja lahu qilaaman qad ala li xujja kon yooyu yëpp li mu ciy tegtale rek mooy ni muy jógee di tagg yonent bi ak di ko wax mu ne nag léegi ak coono bii muy daj yëpp ci di ko liggéeyal ak di wax mu jaral ko lu ko sabab mu ne daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal xattu rahmaana yow da ngaa topp sëñ Tuubaa ngir bëgg a mucc da nga koo topp ngir ceex da nga koo topp ngir àjjana da nga koo topp ngir ñu xam la sëñ Tuubaa nag nee na man yooyu yëpp taxuma woon a topp rasulullah loo ma séen ma di ko daj sopp ko doo nga ko waral te séentuma ca genn fay nag ndax duuna kasbin fii ajzaaw lu ma ko jëfal gratuit la dama koy gestu rek loolu mas na ko nettali ñaari jëmm ci ay njabootam ca njëriñam am ku ñëw ñu fekk ci roq bu xat mu ne leen noo leen def ba agsi ñu ne ko Mbàkke xanaa di moytu lu ñuy tere rek mu ne nu kër gi mel ñu ne ko Mbàkke kër gaa ngi fees dell mu ne cay ka ma doon liggéeyal ba ma koy liggéeyal de séentuwuma ci woon lii dama ko doon liggéeyal ngir jëmmi yàlla ja képp waaye gis nga li ko ci suñu borom faye kon waaye daxaani ila matxi nabi xubbu daati lu ma ko tagg lu mu rëy rëyit bëgg ko waral waaye yaquulu nii xubbu nabi lil xidma lahu wa billahi kafaani sadma nee na li ma wommat ci liggéeyal ko nee na wallaahi mooy bëgg ko rek nee na bëgg ko rek ma ci taxoon jóg mu ne nag bëgg googu mu ko bëgg ba tax mu jóg di ko liggéeyal ak tax mu jël boppam jox ko ci guddeem ak bëccëgam ba amul dara lu muy xemmeem amul lu muy am yitte cofeel googoo ko may nag lu mu bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mën a yomb ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne ak cofeel mooy fondement ak topp al mahabbatu hiya asaasu taa kon ndake nu sa yitte toll ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nu sa cofeel toll ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la sa jëf ji toll kon nag moom bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbee lépp lu mën a jëf mu fekk ko ci bëgg gi mu ko bëgg da koo leeral dafa wax ne
bu ma jëmee ci yàlla de aw ma wéttal wenn wu may sukkandikoo jaar ci yow ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maali siwal muntaxa lil maliki l waali wisalatu wa kafaani kull ahwaani wasila aw ma ca yàlla bu ma fa jëmee kenn ku may sukkandikoo ku dul rasulullahi moo tax kenn tongu ko sëñ Tuubaa kenn tongu ko rasulullahi rek looloo tax mbir mi yéeme mu ne kon awma jenn yitte julul moom mu ne zahara lii anna rasulallahi wasilati qat'an ilal ilahi leer na man naññ ne man nag rasulullahi sama wasila man waaw ku mu leer waxal zahara lii anna rasulallahi wasilati qat'an ilal ilahi waaye baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu waxumaa ko dof de waaye ku am xel ku ne nee na xam na ne rasulullahi sama wasila te jaayante jaral gi mu ko jaral mooy boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim Cheikh Abdoul Bachir ba muy nettali diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ci seen gise ba dafa am wax ju sëñ Tuubaa wax joo xam ne loolu mooy ak dogu mooy pas-pas bu rëy muy ana law lam ajid min athari sallallahu alayhi wa sallam ila mundaru hadihi nujum wa samaa'i lati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha la basitu benediti fiihi wa mahabbati kafilatan li bi qadaa il haaj wal axsi bil yad dafa wax ne bu may ñëw jamono bu fekkoon fekkuma fi alquran fekkuma fi hadis fekkuma fi benn jeexintal rasulullah waaye wóor na ma ne asamaan si daana ko tiim te bu masaa di dox ci suuf si lay dox sama cofeel ak sama yitte dana ma may li may wut ci moom maam ko xanaa kon loolu moo gën a yomb maanaam bu fi fekkutoon alquran la wax fekku fi hadis fekku fi benn jeexintal waaye wóor na ko ne asamaan si daana tiim rasulullah suuf si daana ci dox nee na ak dogoom ak cofeelam dana ko may li muy wut maam ko kon kay xanaa bu dee luñ teg nag ak njàmbaar di ko maye waaye sëñ Tuubaa dana ca war a jot bu fekk doon dara dana am li muy wut loolu la wax. mu ne nag kon yonent bi salaahu salaam moom mu jël nag jël boppam jox ko ci ak cofeel gu rëy moom la tàllal loxoom wax ne yonent bi salaahu salaam man de maa ngi nii tey mel ni kun jéng sama yitte jëpp mooy cofeel gi ma am ci yow waaye kon dikk waaye. yow dimbale ma te jàppale ma te téye ma ci sa loxo yi yow rasulullahi waaye bu ma kenn téye ku dul yow bëgg googu ma ko bëgg it léppam la ko jox mu wax ne yonent bi salaahu salaam faddaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yeddi wa xadimi bu doon dañ koy jot ñu ne deretay tuuru man tuur naa sama deret bu dee làmmiñ joxe naa bu dee loxo joxe naa bu dee tànk joxe naa waaye dammi fidaa'un li xuruji dammihi wa maradi fidaa'un li daa'i jasadi sëñ Tuubaa nee na bu ne woon xare am na tey waaye deret rasulullah war a wal sëñ Tuubaa nee na ma joxe sama deret mu war bu waree wopp maa koy woppal man rasulullah ngir cofeel gi mu am ci moom ba egg ci léppam dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada sama deret sama njaboot sama alal lépp def naa ko njotug rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee sama sang rek laa jël sama lépp jëmale ko ci alayhi sallallahu alayhi wasallam mu waxit ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomuy nag mooy sama lépp nabiyuna al mustafa ghayru wara gharabi fi kulli shay'in wa ma yabahu aba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama càkkutéef ci mépp mbir waaye mu ci mépp mbir loo may seet lu mu mën a doon sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ak bëgg ko mooy sama yitte ca loolu wa maa yaabaahu aabaahu nag mooy lépp loo xam ne neexu ko jërut seet si fi man ndax lu ko neexut neexu ma wa maa yaabaahu aabaahu wa maa aabaahu yaabaahu nag daa am lu koy sabab dama koy misaal gaa ñi ma ne sañ nga ne bëgg naa Cheikh Abdou Samad moom sëriñ son yi ba lu mu bëgg naa ko waaye ndax sañ nga ne bëgg naa ko ba lu ma bëgg na ko faaw ngeen am foo leen yegg yéen ñaar waaw sañ nga ne nag ne dama bëgg Cheikh Abdou Samad ba lu mu bëgg rek bëgg naa ko waaye yëkkati sa baaraam ne dama koo bëgg ba lu mu bëgg naa ko waaye may lu ma bëgg na ko loolu am na lu koy indi de sëñ bi nag foofu la egg wa ma yaabaahu aba wa ma abaahu yaaba lu ma neex a ko neex lu ko neex a ma neex lu ko naqari boo ñëwee fu man mu naqari ma waaye lu ma naqari boo demee fa moom it fekk mu naqari ko loola la ko indi mooy nabiyul Mustafa xayru wara garari waaye xoolal lam ca tontuwaat mu ne yaqiini xubbu maa laa yuhibbuhu nabiyyun rasul jaadali bil muxallad dana sama yaqiin sama confiance dana ma fegal ba du ma bëgg lu mu bëggut fi ni sëñ Tuubaa mënta bëgg lu rasul ay bëggut waaw
maanaam mënta bëgg lu mu bëggut maanaam lu muy bëgg day fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg loola. mu daal di wax ne bokk na ci li ko ci gënal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ribhi hubbi rabbina al ahad li wàcc man laysa lahu kufuwan ahad. Sëñ Tuubaa ne li tax sooyu ma li tax ma tonewu mooy sama bénéfice mooy bëgg Rasulullah. daal di wax feneen na nag kuy yaxantu di wut alal yow nga wut bëgg Rasulullah tonewu nga. rabiha du tijaratin qad tajarra bi hubbi shafi'in ada al fajara. li tax bénéfice am rëy mooy loolu nee na ribhiya hubbi rabbina al ahad. moo tax kenn ci mag ñi maam Serigne Sylla la yàgg sëñ Mahmoud ba mu koy tagg dane ko adaba qalbuka hubbul hibbi yaa sanada fa hubbu hibbika yamhu hubbakal walada. loolu tax mu jiitu mooy xol doom da cay nekk wala alal waaye sa xol doom nekku ci alal nekku ci ndax bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. mu ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayla. li ma tax a fàtte wurus fàtte xaalis fàttey naari góor fàttey dëkkaale mooy Rasulullah mi fii bi man ca ka nga xam ne hubbuhu nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. mboolem alal yi ak jegeñaale yi ak koom yi naari góor yi ak lu mu mën a doon Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma ko fàttaloo. mu ne kon noona mu ma ko fàttaloo it noonu laa fàttee bëgg ci sama xol lu dul Rasulullah nga xam ne mënatuma bëgg sax nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na mënatula bëgg sax nit ñi ndax Rasulullah mi mu bëgg moo tax xàmmeewul dara yonent bi rek la bëgg fi ne amul loo koy dàkkantale ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. yan sa fuaadi hubbul wara fa kayfa la wa minhu ma hustu jara. nga xam ne kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo mën a nekk ci biir xolam ba tax mënatu la bëgg dara kon amul lees koy mën a dàkkantale. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu doon géej dama cay xuus ba lab ca kenn mënu maa génn ci géejug Rasulullah ngir lab gu ma ci lab. cofeel gi ma ko sopp xarixtu fii baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qabul. lab naa ci biir géejug bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ci moom rek laay yaakaaree nag ngërëm ak nangu. lab googu mu lab ci géej googu nag mu jël léppam def ko muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasilati wa jannati Muhammad salla alayhi bi salaami samadi. wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. nga xam ne amul lu muy desal ci boppam nee na yooyee yëpp kay sama farata di sama sunna di sama kerkenaan di sama pakk di sama àjjana lépp sayyiduna shafiixana Muhammad sallallahu alayhi bi salaami samadi. wasilati wa xudwati wa jaahi Muhammadin xayril wara dil jaahi. Sëñ Tuubaa nee na sama kerkeraan mooy Rasulullah sama royteef mooy Rasulullah sama daraja mooy Rasulullah awma ku may roy ku dul Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati sayyiduna Muhammadin afdali man mada wa man yaati wa man fii ta zaman. sama kerkeraan sama càkkutéef sama ajjana sama pakk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne afdalu man mada moo gën ca ñëwëy wa man yaati ak ñii ñëw wa man saa fii sa zaman ak ñi ne ci jamono ji Rasulullahi moom mi moo leen gën. mu ne kon Muhammadul Muxtaari zaadi li maliki alayhi salaatu ma salaamin min al hayy. bu nu jëmoon te yàlla ku ne seet sërite booy yóbbaale Sëñ Tuubaa nee na li ne ci samay bagage mooy bëgg Rasulullah mooy sama yóbbal man aw ma benn yóbbal bu mooy yóbbaale bu dul bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. mu ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gi ma ko bëgg ba teg ko ca dayoo ba gën a rëy joxuma ko lii bàyyi lii jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatu lil Mustafa babi ne am lu ma am samay xelim samay daa sama alal lépp Rasulullah laa ko jox addiya ndax teraayam déedéet juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alal jox ko saag ruu jox ko saay doom jox ko saay way jur ci lu nëbboog ci lu feeñ. xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila hulul ramsi moo tax mës a découragé nee na waxtu ba ma jëlee sama dund jox ko Rasulullah di ko liggéeyal du ma tàyyi fi ne état boobu liggéey bi dafa wax ne axdimuhu ila duxulil jann dama koy liggéeyal ba àjjana daarul xaraali wal muna wal min waaye léegi ku liggéey ba àjjana jëf amatul ku ne ci sa kër di bànneexu xanaa ma naan ngaa toog
waaye moom daa dugalaat beneen demande wajal nii bi jaay yii mi man yàqi di mënu fil janna bu demee ba àjjana ba ku ne sa kër mën naa dellu ca kër Rasulullaay di ko liggéeyal moo tax kon yoon wa muy jaar ngir di ko liggéeyal du neex a bokk liggéey bi day dem ba ëllëg waaye bu demee ba ëllëg day wéy di liggéey kon loolu meneen mbir la mu ne kon sama lépp nag simaamil yow ma jaxaltuhu abad fi yaddi ahmada li taaxati samad samam nos ci Rasulullaay laa ko teg moo may womat ngir topp yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye léppam it yonente bi la ko jox xam nga da ngay dégg kër sëñ Touba ay këram dafa ràppoon ngir yonente bi waaye ba mu demee bañ naan ay kër waxi dëkkuwaay ak yëpp dana ko lakk ya nabi yu manazili wa mawatini wa mawadihi lakk bi la ali mutaawis fu ne ma maa ko moom yaa ko moom lu ne ma yaa ko moom yaa ko moom kon léppam da koy delloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñàkk am dara lu muy téye waaye yëmu ci mu egg ba wax boromam na ko habli nabii sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri samam at mu jot yow yàlla may ko Rasulullaay sama weer wu jot may ko Rasulullaay may ko sa shahir may ko sa baatin kon xanaa di seetlu su dara muhammadul wasilati wa raaxati lahu balaagati lahu fasaxati fii ka zihaabi fii ka iyaabi bil ixtiraabi lakkantimaay kon wane ne rek lu mu ngoorit lu mu rëy rëy ca kam koy jëmee rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu mu defit yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wormaal gi mu ko wormaal ba yegg ci ne wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam de du ma gam-gam leen moom du ma dendandoo moom xam nga léegi la nga dikku naan yonente bee gën ñëpp bàyyi leen ki ñi ngeen di jël di teg ci kaw yonente bi loolu moom sëñ bi waxu ko ñooñom waxuñu ko sëñ Tuba waxu ko ñooñom waxu ko sëñ Tuba bindu ko ñooñom binduñu ko wax naa ba tey nag ne hôpital bu ne am na margu foo dem am na fa ku mel ni bokkul ak ni sëñ bi bëgg tariixa boo dem kër goo dem réew moo dem am na fa ñooñ nin mel bu fekkoon ne ñëpp a jub lu fi gendarmerie ak police luñ fiy jariñ dañuy jàpp nit ñi ak di leen dàq am ñu jubut a tax waaye boo bëggee atte ñi ni sàcc ba réew moo dem na ñëppi sàcc la da ngay juum boo dajee kum gànna mesere atte ci yoon wi da ngay juum waaye sëñ moom waxul loolu moom daa wax lu leer kon bul seet ki nga dajal ci mbedd mi rek na xoolal murid yi déedéet xoolal ki egg ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam qad ja'altuhu turaban alayhi yaa laytani lahidani bi fadli nee na yonente bi bu taxawoon sama leex bi ci ron ndëggul dalil laa koy teg Rasulullaay joggi ci kaw sama leex bi man béy di gis naa ñu ko abboon ci gàmmu gi daaw waaye xam naa njuumte la waaye fii la dëkk delloo si waat ko qad ja'altuhu turaban alayhi yaa laytani lahidani bi fadli ak a neexoon ne mu gelmatuma nee na bu ma àndoon ak yonente bi di dox ba yàgg mu séen ak taxas ak dég ne ci kanamam sëñ Tuubaa nee na du ma daw di toppale ji la taxas gi nee baa ma séen jiit jëm ci ndëggu la du ma ko rey baa ma séen jaan jëm ca tànk ba du ma ko rey xaddi wiqaayatun rijlil mujtaba min shawkati maa yudaha aqraba bu ma séenee dégg rek mu ne satt taxaw damay gaaw dëpp ci sama lex bi Rasulullaay point ko joggi ca beneen lex ba jàll bu dee jiitit dama ko cay kar bu dee noonu lay ku eggagun foofu ci bëgg Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam kon loolu day wane moom dayoo bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko bëggee mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñàkk am moroom gi mu wax dafa ngiñ mu wóor wax ne billaahi lam yaati wa laysa yaati mislu ibn abdillahi dhil aya nee na giñ naa ci yàlla ne mësta ñëw te du ñëw ku mel ni doomi abdullahi yi wallaahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati giñ naa ci yàlla ne du ñëw te mësta ñëw ku mel ni sangu mbindeef yi mu ne la ca toppit mooy laa yashalul qadra mislahu walam yazharu huwa wal xalqu wal fardu alam nee na benn dogal buy mën a andiiti ku mel ni rasulullahi amut moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku mel ni moom amut te ku mel ni moom dutu am mu ne mooy koo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nabiyina ahmadu faaxal anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya rasulullahi boo demee fa yàlla moo fa raw yonent yi mursalul ak anbiya yi ñun solo yónni leen ak ñun yónniwul ak malaaka yi rasulullahi leen kawe inna ibna abdallahi faaxa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqi zaman mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku yàlla ma sa feeñal wala mu di ko feeñal rasulullahi raw ahmadana al muxtaar faaxal faa'iqiin al xudama wal xiyaar laa'iqiin mboolem way jiitu ya ak way kawe yëpp rasulullahi kawe na leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag alal baraaya ki gën a kawe ci mbindeef yi boo ko doon seet nee na mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa atqaaha wa akramaha muhammadin man lahu maa hisu muhtasiba nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam
ki gën a kawe ci mbindee fi gën a ragal yàlla gën a baax gën a sell mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la yonent bi làmboo sax moom mbindeef da koo mënta xam ku dul yàlla xaasa nabiyullah maa la yaalamu ila alladi lawxu lahu wa xalam ku dul yàlla mi borom lawx wal xalam nee na xamuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim làmboo ak kim doon mu ne anna yashku ahadun fi kawni rasulillah al muxtaar fawqa al kawn ana fan la nit di sikk sàkkaa ci ne rasulullahi moo jiitu waaye safiya man yaxsihu bi ahad min jumlati saadaat tout le abad nee na ki gën a dof borom xel mu gàtt boo koy wër sëñ Tuubaa nee na mooy kii natt rasulullahi ak kenn nee na kooku mooy ki dof mu ne ki nga xam ne nag gisul ne yonent bee sang bi nee na kooku daa réer nee na kooku daa gëlëm nee na kooku daa dof daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat man zanna annahu yulaaqi ahada yumaasilu almuxtaar fa huwa alxada man zanna anna almuntaqa mithlul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nawwira maanaam koo xam ne jàpp na ne am na ko nuru rasulullahi rek nee na kooku xolam lay rut ngir fi mu teg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it man zanna anna almuntaqa lam yafiq kulla ruwa fa huwa lam yuwafiq nee na ku nunguwul ne yonent bee kawe ñëpp nee na kenn dëpp wut ak yow ca la nga xalaat kon yonent bi moo jiitu waaye man shakka fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilu wa daahilun ku sikki sàkk ci ne rasulullah yi jiitu da ngaa réer da ngaa sàggan da ngaa yàqu yay sikk yëpp day daj ci yow mu ne kon man sàkk fii kawni ibn abdallahi muhammadin nuru wala falla ku sikki sàkk ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii doomi abdullahi ji ak jiitoom ak raawam nee na kooku day yéewul kon yonent boobu jiitu nag mu tànn ko ber ko ci melo képp moom la jël nag léppam ne da koy liggéeyal ci guddeem ak i bëccëgam jël léppam jox ko desewul dara boo ko tuddee mu wettiliku muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxati léegi nag cofeel googu muy sopp yonent bi dafa yegg ba ci xamul maanaam sëñ bi lu yëgul benn guu xam nga nit dana mus kaani xam ne kaani la saf mus sukkar yëg ne saf na sukkar sëñ bi nee na yegg na ci moom lu mu mus duutu yëgati lim saf ndax bëgg rasulullah loolu doon na ko tekkil kenn ci mag ñi ba tey boo demee ci mañ ma wax la ko ci fekk maam Serigne Sylla mi ma doon wax sëñ bi da ko bindal sayyidina maqdumuna muhammad wal ali wa sahbi rijaalu samadi na ko dama leen bëgg a tekkil lii daan na ko rijaalu samadi mooy ahlu badrin daan na ko baamtul ba yi di wax na sayyidina maqdumuna muhammad wa ali wa sahbi ibaadu samadi daan na ibaadu samadi mooy malaayika yi teewoon badar daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa egg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bu ma naanee warga suukar si da du saf bu ma naanee café it suukar si du saf waaye wa jaani bi kalimatin qad istaxraqil ma zahiran wa batina yonent bi dikkal boppam ci man wax ma baat boo xam ne man suuxoon na liggéey bi saayir ak baatin dane ma maa atatuka hadihi al marra illa li ushrika yaa qadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi jërëjëf li ma tax a ñëw nag yow rasulullah yi neen sëñ Tuubaa ne yonent dane ma li ma tax a ñëw nag tey mooy seerale na yow daal laa gën a bëgg sax man sama bopp loolu boo demee sayyidina maqdam Muhammad wa alihi wa sahbihi rijaalu samadi noonu la ko sëriñ bi tekkee loolu mu waxit ne muhammadun qaada lii maa laa yafuusu bii xayri minallah yonent bi wommatal na ma loo xam ne kenn du ko am ku dul man kenn du ko am ku dul man ngir cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jeex gi mu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddiyam ak bëccëgam bëgg googu mu ko bëggit ak jeex gi mu jeex ci moom ba tax deselul dara ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu salaam loola moo tax bu jógee di ko tagg day tàmbalee ci xalimaam tàmbalee ci daam tàmbalee ci këyitam tàmbalee ci xelam tàmbalee ci léppam loo ko tudd lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ci am yitte du ci amuk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga ko mën a tudd mu yëg ne yaa ngi wax dara ngir jeex gi mu jeex ci sallallahu alayhi wasallam waaye ni mu bëggee yonent bi it ba di ko liggéey la bëggee ay saxaabaam fi ne sëñ Tuuba saxaaba bu nekk ci saxaaba yi day def tawasul ci yow waa kër yonent bi kasalik ay dëkkam ay montagne am léppi rasulullahi sëñ Tuuba da koy tudd di ko barkeeloo loolu mooy wane bëgg gu fees gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ne loolu it day dal fi ne ku bëgg yonent bi daf lay war a obligé ci nga bëgg sëñ Tuuba ndax sëñ Tuuba moom yonent bi rek la bëgg
lépp yonent bi la bëgg bañ na ko ba loo ko tudd ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu fonk ko barkeeloo ko warmaal ko kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp Serigne Touba mooy mbiram moo tax mu wax nag ne liggéey boobu mu ko doon liggéeyal ak jëf gi mu ko doon jëfal di ko jihaatal lépp lam ko jural mooy kaweeg liggéeyam ci ku fi mas a jaar ci di jihaad jihaadi al maadi yafu kullama mada min al jihaadi rabbi alima yàlla xam na jihaad ju ndax jihaad joo xam ne daan nga te yoroo bant yoroo paaka defe naa bu ñu doon gëstu jaasi sëñ Tuubaa jaa ngi nii paakab sëñ Tuubaa baa ngi nii xeej bii la sëñ Tuubaa yoroon fitt gii la yoroon yat bii la daan yor kenn du ko dégg lan la yoroon xalima ak daa rek kon moom ci sëpp di tagg Rasulullah ci la gañee mboolem ku mas a jihaad moo tax mu ne sama jihaad kawe na jihaad yi ku fi mas a jaar te lan la doon jihaade mooy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu wax ne yàlla sama borom mii aji des tey boroomu des sellal na sama des ba noppi di ma yëkkati waxtu ne waaye yëmut ak man nag ca loola dafa wax ne texe gi ma ci bindal jural ma ko ci sunu borom bind ko ca lawhul mahfuus lu sax dakk lay doon waaye nag texee di ki bañ loola ba waxtu wu ne ngay indi ay lor jëmee ko ci man nee na kat texee gi dugg des lay doon te sawara lay tabbal borom it waaye lu ci yem musiba réyee ko cay fekk saadati katabaha aljamil fii lawxihi wa anhu la tamil shaqawatu alladina ammu darari baqiyatun fi naar daat acharir kon loolu moom moo liggéeyal boromam ba am ko xam la ko ca yàlla borom bi subhanahu wa taala defal mu mën ko am mu waxit ne faraxtu sayid al baraya bi qidamin inda hidaahu wa kafaani ma sadam bégloo naa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam miy sang bi ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal yonent bi ci bég waaye liggéey bi nag daa am lu ma jural ndax damat ne la xidmatu lil jundil kiram wa xaadillah bi xayra maram léegi bokk naa ca jundulayil kiram yi nee na liggéey baa ma fa yóbbu xoola sëñ Tuubaa moo tax fu mu ne bokk naa fa wala am naa ko wala laal naa ko par étape lay doon te léegi-léeg nga dégg ñu ne sëñ Tuubaa laal na dara ñu naan déedéet loolu laalu ko ndax ma ne su koo boole déedéet moom lu mu laal da koy barkeelal waaye laalul ngir jariñoo sëñ Tuubaa lu dul alxuraan ak hadiis mën na laa muñ waaw loo seen mu laal ko daa bëgg mu barkeel rek ndax lu mu laal a gën lu mu laalu lu mu yëg a gën lu mu yëguti yow nag mën nga koo bañ a xam waaye ko moom dana ko xam moom xam nga yëf yi ñi fekkewul yëf ya ak fa mu doon doo xam bu ne tey xadara am na la seex li benn nit ku baax ku ni sëñ Mahfouz Aydara moom ma ko ma sa wax moom seex mu sëtu Seex Saadu Abi la mu ne ma Seex Saadu sama maam nee na xutbul xaws yëpp guddik ajjuma la ñuy dajeeg Rasulullahi waaye ku fa jiitu si Ahmadou Bamba nekk ko ba mu ñëw waaw ku fekkewul xadara ba nag yow xamoo luñ fa nos bu la neexee ñëw di telli rek nag wax dëgg yàlla waaye nag ña xam moom xam ne lu mu laa la gën lu mu la mu ne kon dama nii la xidmat lil jundil kiram wa xaadillah biha xayra maram kon léegi liggéey bee ko boole ca jundul kiram raddi anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suul yàlla nee na ma jërëjëf kon wàcc na rasulullahi nee na ma jërëjëf ahlu badrin yi àndoon ak man nee na ma jërëjëf wa ataani suul li ma bëggoon am naa ko ginnaaw ba muy dem nee na ñii la àndal ku ca bokkul mënoo ko seere yàlla rasulullahi ahlu badrin ñii la àndaloon moo tax victoire Sëñ Tuubaa victoire individuelle la moo tax gaal gu moom benn nopp lay yor maam yi kenn gëddu moo tax mënu ko seere waaye moom mi demoon boppam ña ko àndaloon moo tax man raddi anillahu yàlla nee na ma jërëjëf wa rasulu nee na ma jërëjëf wa ahlu badrin nee na ma jërëjëf wa ataani suulu moo ne cant gi ko yàlla cant waxtu wu nekk ci jëfam joo réy jooju mu jëf looloo ko may fa mu nekkoon te yàlla moom ñim seere xam nañ la ñuy def ndax dara na buwul ci moom borom bi subhanahu wa taala loola it moo tax mu am ca melokaan wu rëy mu waxit ne lii baana anna al muntaqa wasilati salla alayhi wahibul wasila nee na leer na ma naññ ne man sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye karramanil karimu wal mukarrimu bi jaahi man huwa nabiyul mukarrim moo tax jooju teraanga du ci lag aji ki tedd teral na ma ci daraje kii tedd teraanga jooju du ma tàggooteeg moom moo tax ku mënta tàmbalee ca kaw di folli jëm ci suuf mënoo tee teraangam di wéy mook barkee ma yam diirub yàlla nga fekk jant muy sax ndax barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqa mulku di hibati safiya te loolu leer na mu waxit ne yëmul ca loola baha bi xidmati nabiyil awliya alayhim rida mufidul nayliya waa léegi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam mooy puukare woo walli yi liggéey bi ma liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam radiya anillahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati assaaru ahlu badrin aar sama lépp yàlla gërëm ma rasulullahi gërëm
kitaabu rabbi rafiqi abada bihi kafaani la man lam yaabuda alxuraan na ma nag doo dem ba ma bi yàlla gërëmee rasulullah gërëm sëñ Tuubaa nee na alxuraan it moom daa ànd ak man te alxuraan ni rasulullah sàkkoo sëñ Tuubaa di ko liggéeyal la alxuraan sàkkoo sëñ Tuubaa taqoog moom raamal kitaabu kawnuhu maa bila tafarruqin wa umri qad qabila moo tax mu ne lan mooy sama tedd nga nag mu ne karaamati hibbul ilaahi wal kitaab maa rasulullah si yan xuni xitaab sama tedd nga mooy bëgg yàlla bëgg alxuraan bëgg rasulullah ay yeddeel lu jëm si ci man mukk maanaam nañ ko xaar sëñ Tuubaa nee na xoolal ñeentam yi ahyaani al baaqi bi laa imaata wala tanaazu'un wala shamaata du ma fi jóg ndax bu ma doon far kenn du ma tudd wala tanaazu'un sama mbir amul xëccoo fi ne Cheikh Muntaxa bu wooyee Cheikh Abdou Samad duutu gis ne Cheikh sëñ Son yi booy way juróom bu woon Cheikh Sidi duutu gis ne Cheikh Abdoulaye way juróom bi laa tanaazu'un fokk mbaxana sukuraam fàtte sa bopp wala shamaata nag doo dégg ndokk mooy ñi doon xaar bu màggalee dara dana leen ndokk wala shamaata doo ko dégg mukk ndokk wala shamaata ci sëñ Tuubaa mukk ndokk xamoon naa ko danoo dëgër bokk ndokk xamoon naan déedéet wala shamaata lu ciy mujj yàgg rek nga teg amut ci mbirum sëñ Tuubaa koy xaar doo ko gis ahyaani al baaxi bi la imaata wala tanaazu'in wala shamaata waaye rafaani lil jannati al islaamu wa inda jundillahi laa ulaamu l'islam ci boppam moo ma yëkkati ndax l'islam ci tool bi la nekkoon di bay kon tool boobu l'islam jooju moo ko yëkkati moom Serigne Touba mu ne it kon ci liggéey ba muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam dallani yallaahu lada ixtiraabi alayhi bil maahi wa fi turaabi hadani yallaahu lada al jihaadi bi muxjili suyuufi ni'mal haadi yàllaa ma tegtal ci boppam waxtu tumuranke ba ma wéetee gisuma kenn yàllaa ma tegtal boppam jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ma jubal ca waxtu may jihaate ci jubal goo xam ne gàcceel na ay jeesi gàcceel na ay fetal gàcceel na ay fet ca waxtu wooyu ma ca nekkoon di ko liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu waxit ne liggéey boobu mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom may ko ca may yu rëy yoo xam ne du jeex mukk ak tawfiix ju rëy lan la ko womatal hibaadatil jalaali wal ikraam qad ahmada durriya sansiraam leen qaada lil imaan wal islaam wa ahsanul ihsaani la ulaam samay lor yàlla giimal na ko li ma ko may mooy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te nangu nañ ne xanaa yàlla moom du sànq jëf yi ku jëf lu baax nangu nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kuy wut yàlla jaare ko ci rasulullahi da nga yegg loo bëgg da nga ko am kon yonente bi la jëloon def ko muy léppam tagg ko lu ko kenn tëggul julli ci moom lu kenn julliwul liggéeyal ko lu ko kenn liggéeyalul waxtoom wu ne bisam bu nekk guddeem gu nekk bëccëgam gu nekk di rasulullahi la sëñ Moulay Bousso radiyallahu ta'ala anhu doon wax ne jaamukati yàlla yëpp buñ faxee ñu ne fu ñu jëm ca yàlla nee na sëñ Tuubaa ne ca kanam buñ ne taggkati rasulullahi yi nee na day mel ni kursub naari góor ñu jatang yéen yëpp bàyyi wenn wan jatangut win jatangut ni mu rawee yéen jatangee la sëñ Tuubaa rawee ñiy tagg nee na bu demee ci julli ci yéen mu raw ci ida stabaqa al ubbaadu kaana amaamahum wa fi matti xayril xalqi qaydul awaabidi laqad faaqa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi xanaa warees naa nungu kun naan ay ton la bind te ba tey jii li gaa yi jàng lii fukk sëñ Tuubaa ko mën a jubanti amagul te tey bi climatiseurs yi gënee bari noflaay bi gën a bari téléphone yi yomb la bind gën a néew te moom ba muy bind ay goddak yu la koy sam te nee na saa yu ma doon sotti ba teex baa ñu may jam ay paaka baa ñuy dagg sama yaram bu ma nee sëpp xalima gi rasul la nag kàng mooñ mbég ma muy mbég moo ma fàtte lor yi may lor daxaa mi daa di xadaa haaji li xidmati man tabshiruhu daral aaday ansana kooku bokkut ku yoo di matt ngay faxasu baa godd di la matt ngay faxasu baa ngay yëlbu danaan sëmm ndax rasul lay da ko jaral ci tagg ko léppam di alayhi salaatu wasalaam guddeem bëccëgam mësta am dara lu muy bëgg kon day mel ni sëñ Tuubaa daal yàlla la lay jaamu rasulullahi lay liggéeyal ku dul yàlla doo boroomam ku dul rasulullahi doo wasiilaam la ca des nag ku mu des yaay calculer sa bopp waaye koo fi bëgg a doxale day mel ni diggante dëkk ak marku rek dara xaju fi lu fi dugg toj diggante yàlla ak rasulullahi sëñ bi dara xaju fi egg na ci yàlla jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba noppi gestu ñii ñëw nag mu ne leen yoonu jubwaan gi ku ko teggi doo tabbi àjjana moo tax bu nu kenn jàppe ne da nga nit ki day def ci ak bidaa wala def ci réer xanaa bu nu jàngoon li sëñ Tuubaa ne xaraamun ala man hudaahu aba duxuulu jinaanin daxiilan tariix wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin thaqilin wa naarin la foo kon da nga xam ne kii ak jub la andi kii rasulullahi la wone yonente bi nag dafa bari ay bunt bari fees ko mën a jaar bari nees ko war a liggéeyale kon alhamdulilahi sëñ Koso noo ngi sant yàlla
di sant Serigne Touba bu baax. xaj na teewaayu Serigne bi sax tax na ni ñu bëggoon a doxee waxtaan wi bu baax mënuñu ko waaye nañ sant yàlla bu baax la sëñ Bay Jaxate waxoon nag alhamdulilahi nun am nañ Serigne bu nu doy bu ñuy fegal lépp loo xam ne bëgguñu ko. nan yem ci sëñ Touba rek. képp ginnaaw boo nee sëñ Touba jaaroon na dëkk sangam ñu ne jaaru fa ndax dëkk ba kenn dafa jaar nu bàyyi dëkk yëpp waxi dëkkam am nay dëkk. waaw bu dee lim bind kenn bind lu nu toll nu wax lim bind. bu dee lim defar mënta jeex li des suñu dund gépp bu ñu bëggoon a tàmbali ci ñun defar mënta jeex. kon nañ wax lim bind. wax ñim defar bañ cee complexé nag. waaw loolu rek la ñuy def bañ cee complexé. ci wax ko ndax sëñ Touba moom ku wax lim wax. ku wax lim wax nga xam ne moo ko waxal boppam. nga ne lii moo ko bind. ah xanaa lu waay mën a dëgëru fit da nga fi bàyyi ay waxam. dëgg la waxi Gana Messere kay ngay teggi. waaye waxi sëñ Touba moom. lu neex a teggi. kon nañ doyloo sëriñ bi ci lim wax. sukkandiku te rafet njortu ci sëñ Touba. te gën koo dollee jox suñu bopp. te lu nu waay wax ngir moom nu barkeeloo ko nag. dëgg la ginnaaw nag demuñu ca dégg ya. demuñu ca kaso ya. aw saaga rek. aw saaga ci sëñ Touba. waaye loolu da ngaa war a wër kala ko def neexal ko nag. loo ci bëgg a barkeeloo. toog muy dox ñu lay siyaare di la jox addiya ba nag ku la saaga nga mer ngir sëñ bi te sëñ Touba ñu génne ko ngir Rasulullah mi wasilaam sëñ Touba ñu tàggale ko njabootam ngir Rasulullah sëñ Touba ñu taal sawara ci kawam ngir Rasulullah tëj ko ci kaso ngir Rasulullah joggi ci dégg ngir Rasulullah lu ne sangam baa ko taxoon lam ko defal nun defaluñ ko sëñ Touba te li nu sëñ Touba defal kenn amu ko. kon war lu nu dal ngir moom war nañu ko mën a muñ nag. lu nu dal ngir sëñ bi rek war nañu ko mën a muñ. te olof Ndiaye sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa waxoon ne ku la dàq jotul lu mu for sànni la nag. dëgg la ku la dàq jotul la. lu mu for sànni la. dëgg la kon nañ bàyyi xel loolu warmaal sëñ bi. warmaal ñooñ sëñ bi. warmaal lépp sëriñ bi. gis nga Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekk. muy nitu yàlla ku yàlla tànn jiital la. ab reer du la dundal de. ay ganaar du la dundal de. pam ak meew du la dundal de. xam nga lan moo koy dundal yàggal ko fi. digal ñu def tere nu bàyyi. loolu mooy aliment bi koy dundal. saa yu ne nii bu kenn nee nan ne nii rek te nii mooy wëy nag ndax moom fi mu joxañ la yàlla joxañ. waxoon naa ko fi bu yàgg nee naa woon li mënuñoo gis nga gouvernement bi tey li mu installé war a wax ak préfet war a wax ak gouverneur. maanaam du jéggi gouverneur ak préfet di wax ak chef du village. dëgg la sëñ Touba moom dafa romb ñi ki mu fi teg di dey kenn dara xanaa sa mbirum bopp waaye li jëm ci yooyam ki mu fi teg la koy wax. dëgg la kon nag ku bëgg bu ñuy wax yóbbaale la ci mooy li sëñ bi wax nañ koy def. te yéeneente jàmm te gën a takku. te dolli pas-pas yi te kenn ku ne fexe ba wet nga féete nga sakk ko ba kenn du fa jaar dugal dara ñiy sànni xeer sax mënta ñàkk waaye nga fexe yow ba doo doon buntu bi niy jaare rek. loolu nag mooy lu sëñ bi digle ñu def lu mu tere nu bàyyi rafet njort ci sëñ bi jox ko suñu bopp Cheikh Abdou Samad noo ngi lay sant di la gërëm bu baax lii lépp yitte rek la lii yitte rek la ndax li ñuy wax yaa nu gën a xam li muy jariñ ci noonu lay delsi waaye da ngay dajale njabootu Serigne Touba gi dajale taalibe yi nuy jàng xasaayit di waxtaane Serigne Touba màggal gi mënoon ngaa noppalu ji barki démb la jeex mënoon ngaa dem ci béréb bu set tëju fa ku la woo du la jot ku lay seet du la gis waaye màggal gi dandu rek nga roof ci gàmmu gi toogaat ñëw na nañ ansonné loolu day mooy li sëñ bi bëgg. kon nag yàlla na la sëriñ bi defal sa bëgg. li nga bëgg sëñ Touba Cheikh Abdou Samad yàlla na am. li sëñ bi bëgg ci yow it yàlla na am. te xam naa ne moom yërëm nga taalibe yi. yéene nga taalibe yëpp jàmm waaye taalibe yi bëgg nañ la. yëg nañ la it. ndax da ngaa dalal seen xel ci sëñ Touba. ku demoon ba bëgg a découragé wala nga bëgg a yokkat wala nga tiit. bu xoolee ci yow rek wala mu xool ci doxalin bi rek xelam dal xolam sedd mu dellu si waat. kon yàlla na yàlla yàggal la fi te wéral la. maa ngi nuyu njaboot gi fi nekk yëpp di balu ak ñëpp te yàlla suñu borom boo leen jéggal. ñuy seetaan lu juum ci waxtaan wi nañ ñu ko jéggal lu ci dëngil nu bal na ko ak xam ne yéene jokkalal tay asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Gana Messere Muxtaar mbokk yi seetaan rek maa ngi leen di dig ni mën nañoo bañ a àndu ndax ay jànkati xasida ñi ngi fi sëñ Gana ñu ngi lay sant bu baax a baax di lay gërëm yaakaar naa ne mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp di seetaan daal dinañuy dund tembe bu baax a baax ci Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo doon liggéey ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon liggéeyal
ci biir waxtaan wet leer na ci ni Serigne Touba jumtuwaay yi nga xam ni moom la yoroon di ko liggéeyale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak ni mu ko doon liggéeyale moom yonante bi sallallahu taala wa sallam waaye noonu nga ko waxee rek mooy ki nga xamante ni saa yoo waxee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy xaatimul anbiya wa imaamul mursalin daal di wax xaadimu rasulullahi sallallahu taala wa sallam kon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moo ko yónni woon waaye Serigne Touba moo liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon xaadimu rasul kon ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci waxtaan wi defe naa ni bokk yi gàmmo gi moom mel na ni tàmbali na incha allahu taala comme am na jànkati xasida yu fi nekk xam naa bu ñu jotee ndigal rek dañ ci dugal ñenn su ko defee la temps sëñ bi joxe waxtaan wi li nga xam ne noonu la war a demee mbokk yi ma leen di fàttali ni jataay bii day fas yéenee wéy ba gaaw suba incha allahu taala Serigne Mourtada Sylla moom lañ fas yéenee dalal mu waxtaan ci xasida Jazbul Qulub ni ko noonu ay jataay lay doon yoo xam ni di ngeen ci ànd ak mbooleem jumtuwaay yi nga xamante ni moom ngeen mën a seetaane jataay bi ñi ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm waaw kon jànkati xasida yi dañ leen di may kenn ku ne juróomi minute gis nañ fi Serigne Ndiaye xasida macha allah gis nañ fi Serigne Khadim Thiam niki noonu gis nañ fi Serigne Abdou Khadir Diagne comme sëñ Ndiaye xasida tudd naa ko moom la ñuy njëkk a jox rek mu barkeelu juróomi minute su ko defee ñu jox sëñ Khadim Thiam moom it mu barkeelu juróomi minute jox sëñ Abdou Khadir Diagne sëñ Ndiaye ñu jox la nga barkeelu juróomi minute. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه خير خديم وسلم تسليما ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي جاهدت بالخط سنين وحدي من لم يكن موحدا ذا جهدي بالخط جاهدت عبد والله 10 عوام بالذكر الله من عام أيسس لعام كسسي وقبل الجميع آم أكسسي فاليوم قد صرفت خطي إلى تجديد دين الله واهب الإله قد جعل الإله خطي أهب إليه من كل كتابة تحب لو أنني لم أترك الكتابة مجاهدا بهذا العتاب لمات بالوباء كل كافر إن لم يتوبوا للإله الغافر لكن عفوت عن جميع الناس لوجه باق مهلك خناس لم يبق في الخلق سوى من يطلب بركتي وقد أتاني المطلب لم يبق في الخلق عدو يبتغي هدم جنابي وأتاني المبتغي لم يبق لي سوى النصيحة لمن عاصرتهم لوجه مالك الزمن نبهتكم معا على أن الجمل في شارد القيادة مات للأمل أمات الشيطان المميت بعدما قارنني لأكسس وندما مماته من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى لم يكن معجزة لمرسل سواه قط وهو خير الرسل صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه الأسود من بهم أردوا عليه حسودي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المرتضى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل لي بجاه ذا قبول ورضا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم النبي والرسول نعم الذي جاد بسول لنا بربه الجميل من ذكره والأخم نعم النبي والرسول نعم الذي جاد بسول لنا بربه الجميل
من ذكره والأخم آيات طه أحمدا لا تتناهى سرمدا ونطقها ذوي الهدى عن خطها بالقلم أرسله الله إلى كل الورى مرتلا ذكرا عليه أنزلا هدى لذي تعلم أكرم بذلك الكتاب فيه هدى والصواب فيه الخطاب والجواب من ربنا ذي الخدم هو الشفاء من كل داء لمن عليه اعتمدا ومن أباه اضطردا ذا حسرة والندم وكل شخص الحدا فيه ولم يجتهدا بتوبة لا خردا من ربه المنتقم وهو الذي من اهتدى بهديه نال هدى ويحتوي الفوز غدا ذا عصمة من نقم وهو كتابه المبين جاء به ندب الأمين بإذن رب العالمين هدى لهاوي الأقوم وهو الذي من أدبرا أنه وما تدبرا في عصا رب الورى وتوكة لأوم وهو الذي من صبتا فيه ولم يلتفتا ذا عمل يكن فتى عند الشكور الأكرم وهو الذي من اكتفى به احتوى ما قد كفى ولا يلاقي كل فا ذوي الأذى بالكرم أحمد ربي على كتابي الذي على كل كتاب نزلا بكالكلي وبالفم أشكر ربي العظيم على كتابي الحكيم وفص فيه بعلوم تفهم ذا تلفم كتاب ربي الكتاب بالنص ذلك الكتاب بي عصمت من عتاب وجالبات السخم هو خليل وحبيب لي مغنيا لي عن طبيب به يحبني لبيب يطلب خير اللخم يا خير ذكر نزلا من خير رب أنزلا ليتقود النزلا من ذي البقاء والخدم يا خير ذكر قد بدا ممن صفاي أبدا لي خلدن رغدا ذا أمن وخدم أنت الرفيق للجنان يا من يصون للمكان ولي تطيب الجنان يا خير ذكر محكم يا خير ذكر رتلا بفم ذاكر تلا سقل سواي من خلا وليكن وحكم يا خير منزل يري ما غاب ذا تدبري ربي يصفي فكري بك بغير التهم يا خير ذكر قد جمع خير العلوم وقمع لي عدا يومنا مني أذى توهمي أنت السبيل والأنيس لي خدت فائق المخيس بخدمة الماء الرئيس مكيسي بالملهم يا خير ذكر ختمها ما ساء قلبي فمها هب لي كوني مفلحا بالمنزل المفهم بك صالت مالكي كوني النور الصالك وزن جزاب الناسك بمن جلا والمبهم وأن يقود للنبي في أبد بالنخب سلامي المخرب بلا انتهى والمختم وأن يقود للنبي في أبد بالنخب سلامي المخرب بلا انتهى والمختم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق اسمك الأعظم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وجل قصيدتي هذه سرور الرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم آمين. للمنتقى قلت بلا تقول بشرا يدوم من ربه الأول للمنتقى قلت بلا تقول بشرا يدوم من ربه الأول يردي بلا كد وغير ملل خطي من جاء بخير ملل رسولنا أحمد خير مرسلي عليه تسليمات خير مرسلي بركة المختار ذي المنزل لخلدت خير قرا والنزل يسر خطي بلا تزلزل من جاد لي بوطني ومنزلي
على النبي ذي العلا المفضل صلاة مغن كان لي بالأفضل أكرمني الباقي بأهل عسلي بأمر عن الأذى المنغسل لو ختابي بخط مخجلي كل كتابة بغير وجلي أنزلتني فأنت غير منزلي ضيف وغير مكرم لم يعزلي واجهتك اليوم بذكر يعتلي خير كتاب قلت للمرتل واجهني جزاء باق لا انتهاء له أجر من سرى للمنتهى لجدت بالحق بلا تقول عبدا خديما من ربه الأول لجدت بالحق بلا تقول عبدا خديما من ربه الأول سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Diagne waaye jërëjëf Serigne Khadim Thiam waaye jërëjëf Serigne Ndiaye Xasida ñi ngi santaat bu baax a baax Serigne Gana Messere Mokhtar ci waxtaan wu am solo woowu waaye di sant mboolem mbokk yi nga xam ni ñoom ñëpp jaar nañ fi kuréel bi nga xam ne mooy sët Cheikh Mamadou Fadal yi ak borom xam-xam yi nga xam ni ñoo fi jiitu woon ci plateau bu njëkk bi. kon mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ni noo ngi woon fii ci Madiyana 6 ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou waaye ànd nag ay organes yu bëree bëri doon tasaare li nga xamante ni mooy njariñ lu am solo lii nga xam ni tàmbali nañ ko tey jii ci altine ji di benn pan ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmo gi fas yéene koo wéyal kon ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba ñu yemb waaye di sant bu baax a baax Serigne Abdou Samad Mbacke ci taxawaay bu am solo bii nga xam ni defal na ko Serigne Touba waaye jàppe ko ci liggéey bii nga xam ni liggéeyub Cheikh Mamadou Mountakha la ndax xam ngeen ni mbokk yi ni ñu koy waxee rek saa su nekk gàmmo moom Serigne Touba moo ko moom te lii firnde la ci kon ñi ngi sant bu baax a baax Serigne Abdou Samad ci taxawaay bu am solo boobu waaye di santit presse bi yëpp ci turu sëñ Mouhamed mi nga xam ni moo yoroon wàllu coordination bi kon xam naa ni ñu def rek mooy dañuy jël kàddu gi daal di jox sëñ bi su ko defee mu ñaanal bokk yi su ko defee ñu daal di ñaanalante incha allahu taala ba suba ak jàmm kon xam naa dañuy daal di dem ci sëñ bi rek su ko defee mu ñaan su ko defee ba suba ak jàmm rek noonu lañ fas yéene wéelewaat Serigne Mourtada Sylla incha allahu taala suba moom la ñuy fas yéene dalal mu waxtaanee xasida Jazbul Qulub incha allah kon mën nañoo dem sëñ bi rek ñu fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek mën ngaa tàllal say loxo ñaan incha allah. mi ngi woog ndeysaan sëñ Gana Messere mi doon waxtaan sëriñ bi da koo takkal mi daay macha allah mi ngi noonu ñu ngi ci sant bu baax a baax kon mbokk yi fu waay mën a nekk rek mën naa tàllal loxoom ci àdduna bi ndax sëriñ bi ay bokk yu bare bare ci àdduna bi ñu ngi doon topp jotaay bi di ko seetaan kon fu waay mën a toog rek mën naa tàllal sëriñ bi ñaan incha allah. maa ngi ci fàggul jullit yëpp fu mën a ne yërmande yàlla di ci fàggul taalibe yëpp nag bi ñu amee yërmande yàlla ba noppi sëñ bi nangu leen seenug taalibe yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawli yarham jami'al wara yaa haadi al wara barke sëñ Tuuba
لما بسري جلال الذي برايا له به من الخير معبودا لدى العز والجليل أداني أمان من بلاء وفتنة كليت سقاقته والفقر والهري إذا ما مدت المنتقى خادني به بداد وسورا فغاء الفاتحي كريم المجيد امداه يمدحك ربه وفي من يفرح تسكى الناغي محمد المختار سادي لمالكي عليه صلاة سلام من الحي رسول كريم من كريم المكرم بالظلم والحي سلمت من الأعداء والمكر والأسى بجاه الذي به الله والمسيح بدادي لمولانا فللمصطفى النبي وللآل من فارق القصة بالغشيم لقد جاءكم أسنى على خير مرسل حماني بالباقي عن الزل والوسيل مع المصطفى غسل الأهادي لجانبي وإني على خير كثير والمقيم نبي جمل الله ذاته كما أحسن الأخلاق بالطول والمقيم على نبي القهار بالمصطفى النبي قلوب الورى له مانعا نويت شكر على من يبلي تسمي كما يبلي فريت بأن الله باق ومالك وبالمصطفى عن الميل والرجيم سألت بوجه الله ربي ومالكي فراقي بلا هم له الذنب كسلي كفى الله كل ما لم يحب لي فراق على كل ولا أفضل المجيب محمد المختار فاها بي الورى عليه السلام خير من جاد بالحليم على الله أسلي صلاة مسلما على من بيدري لدى الله زوفني زمام وراسي لدى الله في يدي وما رمضوا بما ذكر خادم الأمين يميني على الأعداء سيف محمد فمن لم يسالني يمل وزوجي زمام سبيل الإسلام فيها فمن أبى مكوسي في الدنيا وسل ما جزي علي لوجه الله إلينا السنى لمن أماني في الباقي عن المكر والبخيل لربي شكري ما تملي على النبي ولا تنتهي نبي سوء صدر في الدخيل يصفي لي الخيرات ربي بجاه من أباني بالأعداء أطرا بلا دليل هديات ربي خدني وسفيات وقدي للقرار أزل القصد والنهي مدادي وأقلامي لربي وللنبي عليه سلاما في سنجل النجيب إلى بس خير لقي صدر مهتدل هدى الله كل والمبيعات كالنسيب علي تواليف التي يرتدي بها إذا سار بخير من فاز بالوحي نوى القلب مني بس من يقول تعالى وتني بالله سنجي
لمن به جاد بالسكر والطيب ما الله بالماء حسابي مصحح ويبني بماء الخير بسطور والريب وصوني عن الأعداء والدار والأسى سفيه الذي كلي يدي سان بالخير رباني كتاب الله والسنة التي أحاديث نفسي دون التساهل يقود لي الباقي بقرآن المنى ولي بارك الوهاب في الليل والغيب صراطي صراط المستقيم الذي به مسلنا من الأكداد كالميل والخيل علي لوجه الله تأتي نسيره خديما لمن الأنام به الأسى المسير لمن قاد لي أفكار علم وخيره شكوري قديما للذين نهجه خبير يدي مسحكمت المصطفى ذات رغة وسمت من الأعداء والرهن والسبيل كفاني إلهي بالنبي المبر والسقى وسافي فيود الله في القلب زوكري ما الله قصد النبي بجاري قد أرفعنا نهى القلب بالغريب بجاي من عاد سيدا بعد حسناه دنا فلا وخير الدين حسناه أبدي شكري لربي بعد ما مددي على الذي قد أوى في السوق أسناه للقادر الذي قد جاد الكرماء به وعلى كل والماء محمد قد جل في مناقبه عليه من ربي الباقي سلاما وجدت أفكار مدين التي أبدا يقود لي كل ما حدا واساه محمد أجل الأنوار خمرا وكل شمس نوت في دوي أرهاه نبينا لم يكن سرواه في القدماء ولا يرى سمدا في الخلق سرواه يزدي مدادي كأقلامي عليه كان لي لدن في الفيل وواه نبينا قال لي ما أسبت لي ما جمعت فضلا من مساياه رسولنا أحمد المختار قدمه باقي القديم ندتهم لي هدايا